rajo Jafala FM di ñu seetaan ci Jafala TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di rafetlu ànd bi ak ñun ak sunuy programme comme ni ñu koy defee at bu yàlla sàkk ren ñoom itam yemoo ko 126e édition ñuy màggal la commémoration de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba moom Khadim Rassoul là où nous émettons ñu ngi fii ci Jannatul Mahwa fi kër ku sell ki nga xamante ni moom mooy Mouhamadul Moustapha Xasaayit ku ko wax yi tamit sa xel dem ci Xasaayit tur ba ko dakkantane nu ni mel ñuy am mbégte itam tey dikk fii ngir seq ak moom waxtaan wu yaa ci yor-yoru màggal jamono ji 10 heures moo daal di jot ba tegal 29 ci ay minutes sëriñ bi ñu ngi lay nuyu te di la siyaare. ok ñu ngi leen di leen delloo siyaar bi itam di sant di leen sant di seen bopp dikk fi tey ñu ngi ci yor-yoru màggal ñu ci bari jàpp ne màggal gi yor-yor lan nga ñu mën a wax tey ci yor-yoru màggalu Touba. xanaa aw dogit la ci bis bi rek yore aw waxtu la ci bis da nga ne takkusaan ni timis wala nga ni fajar noonu demee waaye lu mu ji ràññee ko loo xam ne da ko ëpp li des ci bis bi amut ndax bis bépp la suñ bi santaan yi da ko màggal noonu lañ koy doxalee itam xëy na ñu am seen itte yi ñu yàkkamte dellu mooy tax ñu di ko gàttal noonu waaye biig la tàmbaloon bi nga ñëw la wax ne fi ni màggal gi tàmbali na ba jant bu soo rek la tàmbaloon bu jant bu soo tey jii fële mu door jeex waaye ñun ñu nekk ba suba ñu door dem moom loolu ñàkk man di delloondoo benn yoon mënut rek moo tax ba xëy yeewu gu ñëpp dem biig la tàmbali woon ba jant bu soo ba waxtu bis ñaar fukki waxtu ñeent moom la bu dee fii nag guddi gi moom lañuy njëkk wàññi xam ni moom ci la ñuy tàmbali door ma jiitu bëccëg bi loolu la jublu wax léegi nag loolu la nga tàmbali ci fi timis ci bisu démb boobu ba tey jii timis ci jotat loolu diggante boobu mooy bisu màggal moom mooy lépp lañ war a def waaye yor yi moom bari na ñu koy waxee xëy na fañ koy teg bu amee fu muy tàmbalee mooy xëy na waxtu nga xam ni ma ngi ciy wax ak nit waxtu tolloog loolu ñu tax ñu daal di def waaye waxu leen woon bu yoree bu dikkatee maa ko def waaw lii doon waaye bés bopp li ma comme tàmbali nañ ko nag ñu ci bëri yéen xamuñ ko waaye jéemuñu ko laaj te itam ba ci xam dara jàpp dañ ko foog di ko def moom lu taxoon mu woote màggal gi. ak cant de moo tax mu woote cant gi ma ngi ko tàmbalee ci jamono bañ ko fi jël si yóbbu taxul mu màggal ko booba ñëw ne ba tàng nañ ci ñaar fukki at ak juróom-ñett mu door ko woote tàmbale nañ def nañ ñetti at yoo xam ne boobu doonul lu muy siwil waaye def nañ sal sa sin ba ji tàmbale rek teg ci xal sa sin ba àgg ci weeru tal natt yi bañ yiñ ko mujj teg ci at moomu la xal sa sin googu jël ndax li mu bam jógee fee dañuy itam la ca desoon nga xam ne dafa tasaaroo nga xam ne ñee ko jege ñëpp nañu nekk di ko yëg bu wér ak coono yi ñuy wéyal taxutoon mu jeexagul am nañ jaaram ko juróom-ñeenteel bi at ca la door a xam ne ni mu ko daa def at mu ne mu toog di nekk liñ ko war a wax ndax luy bëgg di dañ ko xamal waaye dañ ci wees ak moom loolu ba mu xëyee waajal ko ba bëgg ba déglu luñ koy wax ñu xamal ko ne ko liggéey bi mat liñ doon toog lépp jeex na waaw
dafa mel ni bés bi ay ngëneel kese la de. yi ëpput te keroog boobu mu jeexee mu tàmmul di ko fay ba fii nii sa at mu dikk dana ko dolli lu ëpp lañ ko fayoon boobu ndax noonu la natt yi doon doxe fu mu ko fekkoon lañ ko tegoon na ngeen ni si balaa ak sot bu accès danañ ko bu nekkoon barab bu dee jamono yi nekk ba sax barab bam ne dañ ko fi jël yóbbu ko feneen teg ko natt yu ko fàttaloo yem nekkoon dem loolu la waaw léegi moo tax ba mu demee rafetal ko bu wax ñu ndax tubaab bi fii ne nii dafa mel ni doon nañ ci dara waaye war ko fitneel rek lay jot ak ñoom moo tax du wax ak ñoom du nekk dafa baat buy nuru bàkko ëllëg yàlla daal mooy li nga xam ne koo ci defoon dana la tontu fa saasa te la lañ tontu da nga ko xam waaye jotatu ñoom dara fuñ ko mën di yóbbu ak luñ ko teg lu métti métti bu ci noppi dellu ci lam doon def la yëpp waaye du leen laaj ba xam fuñ muy jëmee lu tax ñu def li ak da ngeen may def lu tax yéenam nag jàpp na ndax teela nañ ko xamal ne ko dañ laa boole ñoom ndax ni ko banu Israël loolu la ko wax yi nga jamonoonteel ci ñoom képp la def xol bu la attana teg li la mën a may li ngay wut loolaa leen boole waaye moom xulawut ak ñoom xeexut ak ñoom mbaa mooy def na jotawuñ dara ñu lang di dem nii rek dem saa bu ñu amee fitna ji nag luñ ko ci tege itam nam toll rek noonu la koy yéegee waaw toll nag bu dee buñ ko defee lu mën a génn bakkan nag loolu moom yàlla lay soob bakkan bu bañ a génn waaye na fa mu àgg ci wumante lépp la yéegee lu ci ne waaw lakk yi ñu koy def ak tàbbal ci biir ay ndox tàbbal ci sawar ak di dugal ko ci fuñ koy baxale baxal ba def ni ñëw ci ndikk yooyu yëpp def nañ waaye bu génnee moom la ko ci ñor mooy waxtu julli woo ñàkk weesal luñ ci defit ba ak boobu dañeen am na bis boo xam ne bi ak yor lañ tàmbali fekk baxal nañ ci ay fan waaye saa bu demee ba bëgg jax ñu defaat liñ koy ubbi dañ ko ay machine ko yëkkati waaye loxo kenn mbooloo mënuñoo bari ba mën ko at ba bis buñ ko ci waaj a dugal bañ dikkee ba dugal ko waxu leen dara daa nangu ñu ko daal di fa bëgg daal di jàpp ki yëkkati ko moom ñu njëkkee daal di koy jàpp tàbbal ko ci biir da ub ko toog diir bu yàgg ba nga xam ne tisbaar nga waaj a jege te bàyyi jotugul foofu loolu tax ma indi ci lii sax ni léegi bi nga xam ne jàpp nañ ni boobu xanaa war naa sooy sax lañu wax dafa dara war a dafa nekk xanaa war naa sooy ne nañ ubbi seet ba xam bañ koy ubbi rajo yi nga xam ne moom la génneel mbégte la àndal ndax dafa fekk tisbaar la gis tuuti la waxtu bi ko ñàkk raw nag mooy li ko béglu waaye lee moom fàtte na ndax war naa ànd si kër ay bi ma soo yëndu la wax nekk di fàttaliku loolu ak di ko waxtaan ak dafa sëñatu ko yàlla tere na ko lam doon waxit mooy ñoom liñ ko doon def dañ ko def rek ngir lu métti ci moom rek waaye jubluñ ci dara waaye su fekkoon ne xam nañ ni lii ñu koy jox lii ñu koy def moo koy may li muy wut dafa wax ne dara lu koy may ak nuñ ci mën a dugg ci rek ci xam ne moo ko koy mën a wut may tax ñu teg ko booba nee na lenn lu koy may muy sàkkoo te yàlla dara te jaru ko ci ñoom amul loolu nga xam ne kon bu wutee nag di leen bañ a mere ko xool leen wax tëll ko sax waaw waaye nag mu ne dañ ko defoon ngir lu metti ci moom ak lu ko naqar rek moo tax ñëpp leen da doon liggéey te liggéey bi ay fitna ñu koy teg rek la
fii ci Tuubaa gi lañ ko wax xamoon juróom-ñaari at yi ne ba at mi ci mujj bañ demee ba ci koor ga bu muy bëgg jax lañ ko xamal loolu ñu ko noonu na génn ndax lam fi ñaanoon ko ndax xam te loolu noonu la ko yàlla def dara du ko lu nga naqar du ko fekk ba dina tukki kon nag ne mënut a ñàkk dem foo xam ne fii day daje ñoom waaw la war a dañuy xëytal weer wi ci lañ toll ñaari fan lañ def weer wi feeñ buñ julli ba ci ëllëg sa la di takki baasam dem ak dafa xaar tubaab bi xam ne wax ji sotti na woon léegi nag foofu nag waa addina yi jóg ndax dafa mel ni ñi fi xatal dafa bëri woon moo te dañuy bëgg ci dugg ku ci ne la nga daal lay woote ma nga ko am ba di ci am lu ko ëpp te soxlawu ko ndax li muy def sancaan yu bëri yi wax nag li moom daw nit ñi rek ko waral fu mu ne ba nit fekk ko fu mu bàyyi leen fa dem fa ko gën a sori waaw du ko wax kenn ni ko ñëwal ñu dem ba defal ma li waaye noonu dëgg la nattu yi yëpp bu ñu ko déggee moom suñ borom tegoon ko ko wala sax noon bi tegoon ko ko ñi koy rey njëkk fan lañ war a teg seen tànk ak seen xel waaw ndax loolu moom xanaa di ko bàyyi xel te sant rek nag ndax sant li moom lu xam leen moo ci des ndax xam leen ni dara lu ma def lu fi des amul li ma doon def lépp def naa ko kon xam nga ak seen cant nga ndax kenn xalaatul jóg ni da ngay yanu ji ci natt bu dara ne ndax bu ko defee fii nii yàlla taxut waaw bu defee yàlla taxut te du tax nga am ko itam ndax ba sa fi bëggul ña ko defoon bari nañu waaye kenn mosu cee jéem a jàll boo taxee tuuti ñu jàppale la dimbali la nga fexe noo ci génn dellu ji sa it waaye nag métti ñu def lu ne def nañ ko luñ mën nettali lu ne te loolee mooy li ma la ci wax ne muy méttee ci ku ne nu ko raw li méttee ci wala kenn du ko ci dimbali gisul kenn la ma xam ne am na juróom-ñaari at yoo xam ne gisut mag gisut ndaw gisut góor gisut jigéen dara lu moom nekkul ci loxo dara lu moom nekkul ci loxo du addee yuñ ko jox du ab sarax bu nga ku am li nga xam ne amoo dara bu ne bu dee gisoo kenn mooy loolu li ko yëkkati moom xam na te waxante nañ ko moom itam xam nañ ne la ay moo ko dara lu mu ci salit gu ci jotoon am wala dara loo xam ne da caa wane ak métti te mbaa muy xalaat ba xam lu tax ñu dugg leen loolu bu ko xalaatoon képp lépp naase te da koy tàmbaleen ba du sot ñoom nag li tax ñu gaaw ko ñëwaat gi di dellu ay gànnaar rek ñëw ba ci ba muy ñëw Jurbel at yi mooy li tax nga xam ne kon kenn ku la mën a wax te su métti la mu doon wéyale amut ndax dem nañ ba safar gi ñu ko fi jëloon ba mu del si ay yoon ba àgg ci yoon mu mujj baraxlu moom amee ay fan ci lañ ko dellu si nga xam ne sax ba ànd Ramadan Sawwal sol xeeti sol si sax ba ma nga fa am na lu ko fekk moo tax doo ko limal Ramadan Sawwal sol xeeti sol si Muharram mu juróom weer safar da door a ñëwaat léegi ñoom la tax ñu gis ko ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla bëri tam bu ñu jóg mu ne woon bëgg bokk ci ñoom a tax waaye boobu la ko yónnee bi booleeg ñoom ñu ànd ko baax waaye ñoom it dañ ni cell rek ndax bu ko ci dugg mu mën la bu ci kenn def lu ko yàlla digalu ndax soxla waaw kenn suñ ñu ko benn leen daal lañ ci mos a def jékki-jékki feeñu ñun ñëpp rek te boobu mbir yi fa tar ëpp na
ñu xam ne ak am na lu leen di bëgg a dugg ndax boole nañ leen ak moom ñu ànd ak moom ba fii te nanguwul ko defal dara ñoom nag kon bu leen am na ci loo xam ne bu leen ca fekkee seen yaraanga lay doon waaye jóguñu di def dara loolu dañoo njëkk yëg feeñu nit ñi rek ñëpp nag ñoo ci yem kaw jaww ji lañ teg ne tegal la wuute asamaan ko koo xool gis leen ramb fu ko jéggi sax ko def gis léeg-léeg nag bañ xalaatee la leen ci mën a fekk ndax dañ ko laaj bàyyi ba ngoon bañ ko def dañoo bàyyi ba ñu toog ko ba xam ne dañ ne woon di la laaj ba xam ndax li fi ñu jaar ak yow fii fit bu la yàlla xëyroon tey jii ci ngay bëgg a fayu ndax dana am ñu lay jàppale mu sax ci baatu wax leen mu leen may doy wax waxam mu sax kenn ci am ku leen ñaan dinañ ko bàyyi mu wax mu ne am nañ tawfeex bi mu génnee ji fekk na dañ ko ne ndax da nga am mu ne ñooñe de ñi ngeen gis ba tax ngeen wax ne fa ma dajeeg yéen ci tund jeewal wala ànde woon ak ñoom ba nëgëndi si mosuma taxal ñoom loola leen tiitloo nag ba nga xam ne waxtu nga xam ne ñu wëlbati ko xool juróom ñett at yi ñu weesu ni loolu ne mënul leen caa fekk ndax doole ju toll ni ay malaaka ak ñi fekkoon Badar ñoom ñëpp ñoo ci ànd maa tax ay malaaka dañ caa amoon waaw léegi nag menn malaaka rek la mën bu dee ñoom ñooñu itam taxaw na kenn ku ci sa dara ci mbokk bu dee nit ñi mën na leen léegi nag ñu ne ko wax mun leen bu leen ndax boo doon fayu da nga am ñu la jàppale mënu leen wax leen li ngeen may doy kooku leeral ko ne ko lii ma lay doyee mooy ci suba gi bañ demee di tàggat seen yaram ci wetu tabaski yi dañ ko yóbbaale foofu ñuy dem boobu ji kar gi bu ñuy dem dañ koy bu ndox del ci ciwul bañ demee foofu mu samp ay bantam di def ko jàkkam di ci nodd ak julli ci waxtu léegi nag bañ gisal loolu fekk na kenn ci di tëb wadd tëb ni bay wuñ ko gis ko daal di taxaw mën di waxati ñëpp na daal di tax ñu geesu xool ko fekk mu ñooñu fees asamaan ñuy dal toog gannaaw lañ doxe ba dellu ci fi ñu jógewoon fa lañ ko bàyyi waxuñu ko dara moom it mu daal di ba mu defee la muy def ba àggale ci la jële ay yam fa amoon yëm yëpp leen moom dellu fekk leen ci biir quartier ba mu jóge woon laali campagne yendo yi moom ci lañ ko joxe benn rek nga xam ne ni soldat yi mel leen rek léegi nag bañ ko laajee ci ngoon ndax dëgg waa ji nañ ko may mu wax nañ ko bàyyi mu dem leen wax ndax bañ ànd ak moom ba nga ne liñ njëkk a xam ci moom da nga xam ne foo ko yóbbu wala ko koy wala mu di ko sàmm bu nëbbutu di xool ba xam ne ndax li muy def nag lu mu ci mën a doon loo ko laaj lum xam metti li nga xam ne moo ko ciy fekk du teel la ci am kese lay wax loolu ñëpp ko xam bu gannaaw nag nee na fasoo ko dañ ko ne ndax bul fay da ngay bind fii doo fay mun leen fa sawma ko rek daal ndax waaye ab surga xëy si moo ko war waaye ci nangam lañ may xëyloo yoonam néew ci ñu ne ko nag loolu duñ la ci bàyyi ndax ñaari dëgg ngoog yoon tey lañ ko mos a gis fii ne nii bu ko kenn ku ne xam ne ni fa soo ko danañ ko xam boo ne yàlla dëggal na ma ko itam ñëpp dañ xam ne yàlla la ko dëggal loolu tabax tax na kon duñ la ci bàyyi mu daal di toogaat ci li mu am waa ji kaw kay nag wax leen loolu ne leen nañ ko bàyyi gannaaw génn ni ci gémmiñam gi ni fa soo
nañ ko bàyyi lu ko may na ni leen tey laa ci mujj wax loolu leen ci fekk ni kon xamal la yéen ñu bàyyi ko ñu daal di kon léegi nañ fexe ñu daal di bind bind ci la ñuy bind ak daal di ko jox ni ko bind ni waaye am ko ñu daal di tëye kay du ne ko jàng lañ jàng ci kaw li nga xam ne moom lañ ci def mooy fii ba àddina tukki duñ la laal te duñ laal lu bokk ci yow daane ko loolu nag bu fekkee ñun ñoo ko bindal suñu bopp day jar yow mii nga leeral ñi nga xam ne ñooy bokk ci yow ba bañ mën a bind mën a wéy loolu fekk loolu li lépp ay pexeel ñi fi des lañ bëgg ba fexeel benn yoon bu jox day ne ñu bi dafa mun leeral ñu sañi mun leen kaw ak suuf ko mbindeef mu fi nekk te nanga wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ci sama ñu li ba kooku nangu rek baat boobu la kooku nangu tax moom mooy li nga xam waaye kooku nangu wax rek ci man la wax ñu bind ko ànd jeg lu leen metti lu ndax lañ naroon du loolu boobu bu kanam buñ ko mënee lu dara la jees na fi jikk ñu daal di bind jox mu daal di fa bind kay biñ ko jox di ci bind mu daal di fa tomb bu rëy di ko wëndeel di ko wëndeel ba mu rëy mu daal di wut am rëdd wum ko wëral daal di fay teg daal di ca téye bind ko tubaab bi xool mënuñoo xam lu mu lii lu mu suñ bi daal di jël kii ni leen man tam toolub lislaam bi leen bu ngeen ma ko aarale ba dara róoru ko jàmm ni ñooy ba addina tukki loo fa gisati rek loola ko fi bàyyi loo fa gisati loola ko bàyyi ñu daal di ci lañ nekk nag ci bax yi ko dellu fekk na des na juróomi weer yooyu des na moo waral gànnaar bi juróomi at yi yam fa def loola ko mot na waaye ay nit nga fa li muy wéy ñi ngi ko yëgal bu baax a baax ndax di leen wax li ma des yëpp liggéey barab sàngam laa koy àggale te ñoo koy bokk booba nga xam ne luñ ci yëg itam nga xam ne loolu ñoom mënuñu ko daanaka day daal yëmbu de noonu ci yàlla bëggut rek dañ nañ lu ne moom ñoom itam te fekk li mu bokk ci loola tax nga xam ne liñ koy séddale ci diiru la tàmbalee foofu ba ci at mi mu lool teewut noonu la méttee ci si ñëpp ba na léegi nag bañ moom lu ci ne yàlla guddi ndax ñoo ko jóge fii fu ne xalaat nañ ko fa delloo ci nañ tàmbalee naa Madagascar lañ ko yóbbu ak barab sangam lañ ci waaye mujj ñu seet foo xam ne xalaat foo xam kenn du ku fa nekk doo fa bu la kenn deful dara itam du barab bu ñu mën a dund daal moom nga xam ne fu ñu ko bëgg yóbbu fu ci ne dara loolu lañ ci njëkk sedd foo xam ne fii kenn du fi mën a dund door ko fa yóbbu kefe moom loolu lay yàkkam nga xam ne mënuñu ko fàtte léegi nag moom dëgg yenn wax ak moom la ko tax a dem gànnaar ko suñ yonent bi ko ma ko ne tànnal na la foofu ndax ñi ngi nattal lu barab sàngam demal foofu wax ko lam fay def ba lam fa bëgg mu am ba mu noppee ca loola nag ci la door a ñëw ñu andi ko jalo googu waaye ba fekk ñi bisi na Sénégal waaye teewut lam fa am moo lim am Jurbel ñu toll ñooy am ñu ngi ci biir réew mi waaye nit ñi di dema ko ñëw waaye Jolof moom dañ ko daa tere bu métti boo naa fa nekk ba mooy tubaab yeeku woo ba sëñ bi daal ne ko fii lañ ko jëme si waaye ba kenn si xëy moom dara ku ñu gis mu dugg fa waxtu boo fa dugg ba dil si danañ la woo laaj la ba xam loo fa def muti xupp la ni la bu fa jaarate daal di lay génn foofu fekk da Jolof nga dëkk moom ñu génn la Jolof sax nanguñ ko jege fenn waaye mujj ne mel na xam ne fii la ñuy jógee di dem moto nga xam ne
gànnaar ko gi loolu defoon ne sore ba kenn doxal mën nañu bañ a gaaw a xam fi mu nekk sax waaye loolu moom mënta dem naar yi foofu itam mu ji loo xam ne buñ ko xoolee ba xam ko ci nit moom amut maso amatu si liñ doon lañ jàppoon lépp bàyyi ko te topp ko lañ moo tax loolu ne xar baax yónnee woon na leen ko fa ci la dëkk ndax ab dund moom moo tax xar baax mu jax dara lu mu def loo xam ne lu ma waxoon ne mosuma def lu nit man moo ci ne loolu bam jógee jël Jurbel kooku yi ñu koy indi ba muy am na wéyit yi ñuy wax rango ma séeréer ñu bari nañu ko tere lay jar bi ba mu ko bind na ko diir bu yàgg ba am ñu koy gis ci fam ko dañ ci di ko jàng te xamuñ li loolu ndax ak sigut la sa si jotugul boobu ñi ma ñu yor dem ñaxlo ñu am nañu ko xam ne nee na ci la ko mokkal ak yeneen bay di wax waaye xam boobu xamuñu fu mu waaye gannaaw wutal na ko am at la sasin la xam nañ ci weeru tam xarit bi ci la sasin lañ ko indi fa bi muy ñëw fi fukki fan ak ñaari la fi ak si fa fi juróom fekk mu jeexal fee moom def am na fa lu ma juróomi at donc boo ko boolee léegi muy fukki at mu dikk Jurbel fukki at ak boo ci boole at mi ñëw sax fukki ak juróom-benn lay daal doon ndax tam xarit la fi ñëw moo tax at ma dara mën ko wuti nga dem ba ci ba xam sa si jeex tam xarit bi terewul ci la ñëw ci la fa jóge ñëw tubaab gi waaye diiru bi mu juróom-ñaari at yi ba mu xasee am ba ñu génne ko fi jaratu fi loolu ko fi indoon fanweeri at ak ñett nag diggante bi moom mi ngi bëgg a ñëw mu gënal ko fu ne waaye mujj yàlla muy ko loolu bokk ci natt yu gën a nat métti sax na loolu yàgg na fa ba am juróom-ñett at bu ko juróom-ñeent at ci la natt yu door a jeex waaw bañ fay jógee foofu ci Jolof sax loolu leen wax daa bëgg ñu ñëw ñu waxtaan yu bare la xëy na du xaj gi du ñëw waaye ñëw leen ñu waxtaan leen wax ndax danañ bëgg a dellu ci réew mi te li fi des ci liggéey bi foofa laa koy àggale dañu maag yéen a koy bokk ma loolu bu mu ci mën doon ñeen ñu koy bokk di leen wax nag lii def dañ nga ñu mën na sax bu foofu nag loolu natt yi jaxe ba tal sa sin boobu masa sin boobu la woote lii de xamal na boppam ne li ko yàlla def na cant boppam lot na ji ba tugam moo tax ne muy digal képp koo xam ne sama mbëgg sa mbëgg ak la ñeen bu bis bu ñëwee te ci àdduna si ak fu mu la mën a fekk loo ci mën na nga ko def na nga ko ji def ci xeeti bari li tàmbalee ci ganaar ba ci kilifa lu ci waaye man ba ci nit am lu yées loolu ba tax mu di ko xeeb ba di ko ci bañ a def wala mu am lu rëy ba di ko ci néeg a def ba dafa ne ëpp na li jarul loo xam ne lu ci waaye man àddina itam nee na bis àjjana bu ñu fa demee bis boobu la nga xam ne saa su jotee waa àjjana yëpp ak àjjana foofu waaye nekk da nga xam ne tey yële màggalatu ko ndax àjjana ci mooy soppiku goo xam ne lu ci ne dolliku goo xam ne ñëpp ko yëgandoo nga xam ne moom lu ñëpp di yëglu waaye kenn du ko wax kenn dañu ñu leen màggalatu moo tax muy àjjana amut ay bés yu mel ni àdduna si waaye ni muy doxee yàlla ma koy doxalee noonu ba fa bis bu toll xam na mooy waral bu agsi mu di ko yokk te gën taxul amatu guddi amatu bëccëg amatu waaye nag bu dee tax saa bu buñ bàyyi at yee muy dox foofu saa buñ agsi bis bi ñëpp koy yëgandoo
lu ci ne dana dolliku koo xam ne dolliku koo xam ne kii kenn du ko defal léegi itam waxoon nañu màggal gi kooku màggal benn bis bi nga ko njëkk màggal ba nga juddoo ba bisub keroog loo fi mos a def ci bàkkar yàlla déggal na loo ci def kii moom la fa dale ba bis bay dellusi ci ëllëg si kenn du li bindal bàkkar moom la dem bàkkar kii mu ko farat sunu bi yëpp def na day mel ni moo ci gën a ndax mu ne moom ñu ko wax dane ku ci kattanam am mën a bëggal waa këram bam doy nga tibb ci la nga doon togg andil ko ci kër ga na ko def ku mënul mu yemal lam jam ci waa këram ku amul ku àgg na ba ci ku amul lu mu togg sax na dem ba fekk ñam woo xam ne bii màggal gee tax ñu togg mu jëfandiku ci booba yem ak ñëpp lu yamba noonu nag defe naa te bëri na njëriñ nga xam ne ba fi mu ne loo dégg ñu ne fay nañ ko ci boobu at mu fi romb rek xamal ne lu toll doon ko ko mën a xam ko dul yàlla am ak ndolleen la moom ak àjjana te taxu ko dugg kon daal daa mel ni rëccu amu ci mënut ci am sori na ko lool ku ci laal dara rek doo ko rëcc ku ci def dara ba jarale dara ba nga bàyyi ko xel ba mu tax laa def dara doo ko rëcc ci de bu ci de am mooy gis la nga ci am mu bëri nga xam ne loo ci defoon lu mu bëri ngeen yoon fu mu yëgoon def ci lu ko ëpp foofu li ma ne waaye noonu foofu la yem de barkeelu itam ci xasida yi ci bés bi am na amati na ci solo. waaw xasida yi moom waxtu bu nekk rek ndax da ci am yoo xam ndax jolof googu bañ fi nekkee bu jóge fa jëm si Jurbel nee daal muy woo nit ñi di leen yeewu ba mu leen ne dañuy tàggoo ne groupe bu ne di leen di woo ñuy jàng ñi dara kamil ñi jàngal ñu ba agsi ci ñi nga xam ne ñoo fi doon mu woo ana jàng ñi fi doon jàng xasit jàngkat xasit yi ana ñu jiit la ñëw yéen nekk yéen doon jàng xasit si bi ne yéen de li ngeen doon def moo gën lu moom loolu ngeen doon def moo gën lu moom loolu nag kon da cee bëri yoo xam moom ñoom la wax naan da ngay gis ku ci wax aw bayit di ko foye waaye fa mu génn ci gémmiñam day daal di wuti aras dem dellu si faj aajam te du ko yëg si moo tax fonk gi daal moo ci gënoon ci bàyyi lekk de luñ ci mën a defee moom njëriñ la moom mënuñu ci wàññi dara waaye bàyyi woon ko xel ba ndax njëriñ yi bari na la nga fay dégg ñu ni ko fa jàng muy xóorul xëy na ko jàng wala keneen loo dégg rek ay xasidaam lañ fay jàng amul leneen doo ko fa dégg xasida yi nag gis benn xóorul xëy na la wax loolu amul côté ba tax na ñu xóorul xëy na ak font yi ci nekk sardin ci ne ñii yëpp xasida la ñu da ngay gis mu gum ni lii gii tax ñoom ni gii bind nañ ko barab sangam ci àjjana waaw noonu yi ci sëpp noonu demee ci ma tax xam ne bii loolu ñëpp a ko jàng ci ma waxee boog ma xat dama teg yooyu yëpp seen ma taxoon force yooyu mu ci wax bari na yëpp nag noonu demee waxoon ne itam ne koo xam ne kii dajale nga ji wut nga am la su agro génnee moom ci boppam bu dikkee ngir xettali ko
lu mu gaaw ko balaa ñëw dana fekk loolee mu bàyyi yóbbu ko fa mu bëgg yóbbul ko fa mu bëgg sax daal yomb na jëfandikoo loolu am na ci ko xam ne dafa faatu te bàyyiwu ci dara ñu dikkee wax ko muy nañ ko defar laaj boo xam ne ana lu mu bàyyi lu mu def ñu daal di dem ba xool lafa ne ñu daal di koy bind daal di ko indi boolewuñ ci dara ji xasida yi boolewuñ ko suñ bi ne li taxu ko wax liggéeyam bii moo ko taxoon moo tax muy laaj ñu dellu ndax ba bàyyi wuñ koon xel dañ demee da seet gisuñ ci dara mu ni fuñ toll ci lañ doon def nañ fa yam seet ku mën a bind ñu bind la ko xasida yi nga xam ne yi dana fukki bay te ñaar ñu seet la gën ci moom la gën ci lam fi bàyyoon ñu jox ko kooku ko bind loolu fa xasida yi teg ci kaw yére yam fa bàyyi door a dem jublu ci ay mbiram di ko léegi bëreetul lu am fatatu day yoru ci dara mballu bu ko ñëw daana mel ni itam ku fonkoon alxuraanal karim alxuraan malaktani wa inni malaktu maa moom alxuraan moom kataba kataballaahu tabaaraka an katibu xafasallahu tabaaraka alxuraan bi an laa yufaariqahu boo seetee wax yi nim nuroo di diggante si loolu wa an katibu xafasallahu tabaaraka alxuraan katiban bi ay yolaay sama waxee su kan ñaar ñoo dajale kii ni ko ñëw leen moo wax kii nga ne ko bul taqale ko moom kii nga ne ko taqale moom fu mën a nekk kii nga ne ko bu leen taqale ko fu mu mën a nekk waaye moom ko la def ndax moom ko la def malakal alxuraan rabbul aalamiin yàlla mi ko hadiyatan wa sam anam yi ñu koy moom yëpp ne moom naa ko hadiya saman ak sadax yàlla moom ko may moom may alxuraan jibril moom jaay alxuraan la ma def ma jënd ko yàlla sarax na ko noonu la yàlla sarax na ko yonent bi may ko jibril jaay ko waaw te ne ne anam yi moom mbir lu ci moom naa ko alxuraan moo tax lépp li mu bind moom doo ci gis leneen bu lu yàlla ak yonent bi alxuraan doo gis lu ko gën ak jullit yi muy ñaanal fu mu toll di xam ne nga ni itam dañuy jàpp ne dégg gi mu ko dégg moo tax mbindam neexul comprendre mbir mu neex li mu ci bëgg koo xam ne yi mu ci joxoon ne ñi di ko jàngati lépp lañ mën a xam ndax am na kooku moo sax ki ne ko di ko xam ne di ko mënti fir benn baat bu mu ko jox ni ko naa ko seet naa ko ci ay muxtaaru siha ak xaamus ak nanga noonu suñ bi ne ko xas yi ko ci gàgg allahul mahfuus ci ngay gàggandiko waaye da di teen moo da def suñ bi ne ko foofu da nga defe ne foofu la ni ko ku àgg ci man ca gàggandiko xebla boobu jublu rek jàkkaarloo ndax moom muy bind li muy bind ci la ko jëlee di ko bind def kon xam nga te gisoo ko muy tey nag dafa li ko wax ne foo jublu rek ay lu fa bàyyiwut foofu amu ci umine sakk fii kaw ni makkaati bi min xam asas ni la fi ma fos
sasi googu ma ne awwalu maa walaxtu fi sax nit na bi warjo settan sa watuha xama sasi boobu moom maa waroon di solo ngi fi yam njëkkoon di bind booba rek ne foofu la jóge ba dëkk bi nga xam ne lépp ci ay alxuraan am na ci yoo xam ne bañ koy jëlee yóbbu réew mi loolu la fexe booba ku la gën mbaa mu ëpp la dara am na ci ñoo xam ne buy dee dama soxna mbaa muy ceddo mbaa muy leneen lu mën a doon du wëgg ba tax na bi ko tubaab bi jëlee dañuy wër ñu bari di leen laaj ku ne ñu laaj ba xam loo xam ci dem ku ñu ne am ñu àgg ci bu dellu si waatee danañ naan sàngar lañ ñor bëri ko yaa ko wax rek ñu daal di koy bind looy wax rek ñu bind demee ba nga xam ne ku ci digg dara bala ñu la bàyyi da nga def li nga waxoon foo mën a nekk dañ la fi fekk fa mu tolloon ci wax ji sax ñu fa jaxasoo ana fu ñu tolloon ci yàlla fu ñu tolloon biñ dara dugg ci kooku suñ bi nga xam ne bi foofu yóbbu nañ ko ci leen doon def noonu di ku laaj nit ñi ku ci ne wax nag ba mu demee daja am na ñoo xam ne lii seen itte mooy rey ay gàtt lañuy def di togg ay ñam daara yi ñoo doon def nañu ñëpp masi bu àjjuma ñu def ko bu ñuy tam lu ñu yéene na ngeen ci yéene sëñ bi bañ a dellusi bu ngeen noppee ngeen ñaan ko ci boole loolu la leen def léegi ñu dem ñu def ba mat limu at yooyu mooy ki tubaab bi ñi moom doon nañ ci def ndax boobu ñi koy def amuñu ñu ci bari amuñu alal ji ñu defal loolu tubaab yoo leen ko jox ak di leen yebal ñu dem di aji ak ñi dem ci xërëm yi ñu dem ci ñi dem Jérusalem ak feneen barab yi dem ñu yebal leen fi ñu dem kenn ku ci ne la nga gëm rek loolu la leen wax fa nga gëm dem fa bëgg fa ñaan mu bañ a des lu ne def nañ léegi mu nekk ci loolu bañ toogee toll na jamono ñoo xam ne am na fukki juróomi at yoo xam ne kenn xamut ci moom dara xamut ci kenn ba nga xamee ne noonu la demee ñoom ñu bind fi daal xam ne ni nekkatu fi am ñu ko jigéen ba jaxasoo loolu ay am ñoo xam fàttaliku nañ lu mu leen waxoon nii leen moo leen ko defal te egg guñ ci te ñu mën a waat ne loolee mu waxoon moo leen koy def ñu nga xam ne foofu lañ sukkandiku xam ne ku ko gëm ñu xam ne da nekk di dugg li mu wax dana ko def te moo ni moo nanga ñu toogee ma egg mu tàmbalee di yénni woon ay batax fekk dafa ci yóbbu xëy nangu ba gën a nit tasaaroo gën a dem te fekk fu am murid mo si dëkk rek lakk ko dem lañuy def tubaab yi noonu génn lañ leen
nekk rek la génn leen taal kër yi lay def ñu tabaat foofu ñu dem ba yéeg dégg ñu ne sanc nañ fii ñu dafa doon léegi nag biñ demee ba sëñ bi dellusi ñu daal am na ku ñu xam Malick Diop la tudd daañ ñëwoon tàmbalee jàng xam-xam ci sëñ bi ci dara ji nga xam ne boobu bu sëñ bi jàng ñi ci des nga Tuuba gi la ne boobu ñu diir bu gàtt ñu jàpp sëñ bi mu dem topp daara yooyu nag mu am jum ci dem ba àgg fa fekk ñuy def noonu ajjuma ju jënd ñuy def noonu rey ay gàtt togg ay ñoom sant leen loolu ñu nekk ci nekk ba àddima mu dellusi waaye ba mu déggee nii sëñ bi dellusi na mu daal di bàyyi lam doon def mu daal di ñëw yee salaat ak njëbbalam bi sëñ bi daa toog ba am fu mu mën a jaar tuuti ngir bëgg ko laaj dara boo koy def rek moom dana yëg ni yaa ngi ko fa dana bu dee wowuti dana la may foo xam ne fii da nga ko fu mën a fekk ba la nga ko bëgg mu daal di nen ni ko li ba nga demoon foofu di kër sangam dafa mottale dafa doon fa jàng ak waaye da am lu mu soxla woon laaj mu ne ko lu mu ne ko foofu day def alxuraan da ko alxuraan xam ne ko jàngaloo ci ñaan yàlla nangu ko sëñ bi ne ko amut sëkk mu ne den sëkk moom suñ biir ni rek mu ne ko dama gis nag feeñu doon jàng ajjuma ba nga demee ba tey ajjuma ju ne rey nañ fa ay gàtt togg ay ceeb dox woon ñun donc yëpp dajale na waa dara ji ne sant ñu jàng ko te bala ñu ko tàmbali ñu yéene ci nga bañ a dellusi buñ jàngee ba àggal tam ñu ñaan ci nga bañ a dellusi te yaa ngi nii dellusi nga loolu boobu mbootum alxuraan day sama sagganoon ba bàyyi ko fi bu ngeen defoon loolu li nga xam du ngeen ci àgg sax te kon du ma dellusi waaye nag dama doon liggéey te ci alxuraan laa doon liggéey li muy liggéey moo tax mu yóbbu mbóot ma ngeen yor seen xotti kayit ngeen yor xotti kayit te xamu leen ko amut benn yéen ne ko bu ma ko fi bàyyi woon di loo ci ñaan bu ngeen ci ñaanee ma bañ a dellusi du ma dellusi loolu ko loolu nag ci jël ñëpp am na ñu mujj leeral ko ni ko loolu lañ fi nekk woon di jéggulu xamal ko ni ko ñàkk xamal rek bañ ko ñu génn def ne nangam ak nangam mu xamal leen ne soppil nañ leen loolu leen ngoon di def soppil nañ ko am ñoo xam ne fekku leen ñëpp ci maçon doom ceddo yi lañ daa am jàpp nañ ni mu leen ko xam ne sëriñ sa noonu keneen noonu keneen moom tëlu ci kenn tëlu leen sax xamul ñu yëgu leen ci àdduna diggante mu alxuraan lam jee dafa bari na bari goo xam ne ci la dëgg nga xam maalikul quraan wa haafizul quraan wa xalilul quraan wa habibul quraan wa rafiul quraan bi yadihi ilal jannati moo tax dem nañ loo xam ne bëgg doon tëdd fi du jeex waaye ak noonu yi mu doon def nga xam ne moom ku ko nuyu yàlla dimbali na ko mu laal tax loo xam lu alxuraan lu ko méngoo mu ngi bint ko loolu indi leneen di ko jox bu koy tegal foofu la sax dara ci gën
waaye boo joxe alxuraan ñaari loxo yi la ko nangu. am na ci koo xam ne kii ëpp na kenn sax wax ne da ko tal suñ bi nangu ko ñaari loxo téye ko ubbiwu ko nam ko joxe ci mbalaanum sër mi noonu la ko téye moom fekk suñ bi ne ko yow jàmbaar nga faafare xan ka sab gañal baax nga moom nga fàtte sàdd aji de ñu ne da ko jël ubbi fekk mu seddu mu ne ko loolu boobu yàq loolu rek moo ci dem yàq ne ko jàmbaar nga am na ci ko xam ne du ko andi moom du mel noonu am ci mu laaj ko mu daal ne mu jox ko mu téye ba mu yegg mu xam ne ko te kaam lu woo na lool maanaam bi mos rek xëy rek ne ni ko moom nga fàtte sa dama moom itam loolu moom nga fàtte sa mais moom doo jóg bi nan ko xam nga koy ngay fekk mu daan waxtaan ko am solo ñu seq ko ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mouhamadou Moustapha Xasaayit ren yemoo ko ñaar téeméer bi yoon ak ñeent fukk ak juróom-benn lu édition Màggalu Touba ndënkaane lu mujj gi lu muy doon yemale ci taalibe yi. man li ilaahi tawajjaha sara bi nafsihi fii kulli shay'in wa ara nee na ku jóg jëm ci yàlla da nga noppal nga yow ci sa bopp noppal ñi ci des ci lu ne nag fii kulli shay'in wa man ilaa siwaahu maa la tahiba bi nafsihi walan yasala mutahiba ku jóg jëm ci lu dul yàlla nag nee na kooku sonn na mbir mu ne ab coono di jóge sonal ñëpp ci lay dëkk fal tamis raxati fi tawajjuhi li ma yëru ma kulla si tawajjuhi kon maa ngi lay ñaan nga sakk am na fa lay bokk bokkee ba nga ko ci jublu yàlla ba nga xam koo xam ne moom bokk mboolem li nga bëgg lépp dana la ko defal te ay coono di te bàyyi xel seetaan di man xasada Allaahal karima xaq rajaahu mu ne ku jóg jëm ci yàlla mboolem loo yaakaar ci moom du ko tas mukk dana dëggal si yaakaar ci kon nag jàngal jëm ci yàlla te tam doon dëgg ci yow boo ko defee da nga lii mu la wax lépp doon dëgg xam képp ku jóg di jaamu lu dul yàlla da nga mas a xam ne yàlla képp ay wóor bi mat a jàmm ku jóg ni yaa ngi jaamu yàlla te jaamoo ko ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da nga mas a xam ne yàlla ko yónni képp ku jóg jëm ji ku dul yàlla mi nga xam ne moom lépp addina ak mbindeef ak feneen fuñ mën di nekk ci ak dund bi ma nekk moo xam àllaxira la moo xam feneen moo xam ca kaw la moo xam feneen moo xam waaw kon na ko wóor ni jëmut ci lu am njariñ bakkan na na ko wóor ni bakkan ba moo koy wàmmat te sawar la ko jëme waaw bakkan du ko ñuy topp foofu la jëm noonu yi tax ñu ma tawatante ko loolu ku ci ne foofu la jëm te ku leen topp fa leen di jëme ku jóg itam jëm ci moom bëgg ko jaar ci ku dul yonent bi itam loolu la wax nee na du yàgg moom dajeeg lu dul
ak rëcc rek ak ñàkk mën a taxaw ci dara mooy tarxiis nga xam ne salatul xadam mooy ndëggulu tarxiis la ñuy wax mooy du mujj fu mu àgg fu mu jëm du mujj fu mu bëgg góorgóorlu ci topp yàlla moom neex na jógal wedd ko ak bokkaale ko rek lay bañ li gis lépp loolu mu waxoon inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duuna zaalika liman yashaa bokkale leen yàlla du jégal ko bokkale fekk day laaj ba xam ngeen ko kay jégal ndax inna allaha yaxfiru zunuuba jamii'an moo mi ngi ci alxuraan te ñaar yu wax yu firente amul du jën day dëggal boo xam ne lam ji jublu mooy bakkaar bu nit mën a def burut bakkaar suñu borom mën na ko jéggal sax te dugg ko jéggal te xam ne ak njéggal dikk na ko la waxtu mu jéggale na jéggale la ñëpp ba ni mu def ba mu des ak bokkaale nag la xajuwul waaw bëri moo tax ñu koy def mat na ñëw sori daal te leen bàyyi xel te xam ne lii def na yàlla lu dul du ko jégal lu dul waaye ku xam ni yow daal di ci la nga nekk nga rëcc ko tuub dikk jégalu yàlla ne ni fa saasa lay def di jégal ndax gannaaw bàyyi nga ko te rëcc nga ko te doo ci dellu benn yoon dana ko jégal place mu jégal la waaye bàkkaar moom jégal mu amul buñ ko bañee boobu daal nanguwul moom nit def ko ba noppi taxawut nangu ko yaakaar moom tuubal ko bàyyi ko te loolu rek tax mu jégal waaye gis yëpp loolu moom isa atayta bi sayyi'atin fa atbiha bi hasanatin tamhuha boo defee luñ ne tari bu defal lu baax fa saa si mu far ko ndax innal hasanati yuzhibna sayyi'ati yu rafet di ñëw fi jële yu baaxut ñoo te fi bakkaar bu mag bakkaar bu ne dina amut waaw ndax li am na saa boo defee ni xam ni li tax nga bakkaar saa bu ko réelee yàlla daal di koy wayfal waaye loo def nag daal di koy xam naa lii bakkaar bu ndaw la ba tax nga ni yàlla àggale ko fu ne waaw ko réel gu ne dafa kan la nga jàpp ne bakkaar bu ndaw la bu jërutu wala kee def lu ko déedéet tuuba gi jégal dana yombal mbir yi lool te yomb na lool baatub astaxfirullah yomb na baatub astaxfirullah yomb na te loolu njëriñ lool jàppandal yëpp dëkkub tanante moom mi daan wax nag mooy la ma leen wax bi moom bis yaa kulli man lam yaxlam bi amrikaati bi hasil xuruuf ci moom lañ man di ci moom la moo ko mos a wax sax jërul wax jërul yàggal bismillah ila kulli man lam yaxlam bi amrikaati bi hasil xuruuf salaamun laayiqun bihi amma ba'du fa inna kaatiba hasil xuruuf lam yaslim illaha tabaraka wa taala wa lam yaslim rasulahu sallallahu taala alayhi wa sallam walam yuwajjih ila ahadin bi fadlillahi tabaraka wa taala wa bi jaahi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam baatilan mun su xaqal ba mu xelloo ba tey ñett dara mu ci
falyamu yuridu an yunabbiha kulla man lam ya'lam bi amrihi tanbihan la yakunu ba'dahu sakkun allahu tabaraka wa taala rabbi sayyiduna muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyyi wa rasulihi wa wasilati ilallahi tabaraka wa taala wal qur'anu dalili wa hudaya wal islamu dini wal kaabatu xiblati wal alaman xubaki nee na ku ko xamut ay mbiram na xam ne mu ngi noonu waaw nekkul ci leneen moom. jërëjëf sëriñ bi jërëjëf ñi nga xamante ni itam ñu doon topp si Jafalaay FM Touba fii nga xamante ni fi la ñu nekk moom mooy kër sëriñ Mouhamadou Moustapha Xasaayit ibnu sëriñ Abdoulahi Mbacke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba di leen jox dig daje ndaxte itam war nañu xuus ci beneen waxtaan wala ci kanam tuuti waxtaanee ki nga xamante ni moom mooy sëriñ Moustapha Xasaayit ak tur wi lu ko wund ak lu ko sabab da ngeen ci topp ci ñaareelu ko pàcc gi ginnaaw yi tamit bu ñu defee pause ba ci kanam tuuti ndaxte ñu ngi woon tey ci dund ak jaar-jaaru Cheikhul Khadim tey nag yemoon 126e édition ñu màggalu Touba édition 2020 mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen wax ne itam topp leen ñu dinañ leen dëgtal ci li nga xamante ni moom moo jëm ci vie et œuvre de Cheikh Moustapha Xasaayit waaye tamit jëm ju sell ja moom Serigne Abdoulahi Mbacke ibnu Cheikhul Khadim ñu dippee borom dër bi jërë ngeen jëf. رضي عني سبته أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن